ad-darsu alxaadiya ashar lii moo di bindu fukkeel ak benn ci téere bii di al inshaau saxiix ci xaaj bu njëkk bi moo di al juz'ul awwal. turu bind bi mooy naxnu fi xurfati dars. naxnu ñun fi xurfati dars ñu ngi ci salle de classe bi, loolu mooy turu bind bi. al ibaaratu al inshaa'iyatu wal mufradaat. wasfuha aw meloom lay njëkk a wax, melow xurfatu dars, melow salle de classe bi muy salle bi nga xam ne ci la ñuy jànge. innaha naka moom xurfatun ab salle la, waasi'atun bi aji yaatu. salle de classe bi ne néeg bu yaatu la, néeg bu yaatu la. nadxul dinañu tàbbi ilayha jëm ci moom min baabin jaare ci ab bunt kabiirin bu aji rëy. suñuy tàbbi ci salle de classe bi ci ab bunt bu rëy lañuy jaare. laha ñeel na ko moom salle de classe bi mooy am na rek arba'u nawaafida ñeenti palanteer. salle de classe bi nga xam ci lañuy jàngee am na ñeenti palanteer. saqfuha xaddam bi mooy li féete kaw xadd bi daal murtafi'un aji yëkkatiku la mooy dafa kawe. xadd bi wala plafond bi dafa kawe. arduha suufam si muballatatun lu ñu paave la wala lu ñu karo la. suuf si dañ koo paave wala dañ koo karo, muballatatun. judraanuha ay miiram muzayyanatun lu ñu taarale la, lu ñu rafetale la, bi rusubi ci ay dessin. miir yi dañ koo rafetal ak ay dessin, koo taarale ak ay dessin. yudii'uha dana ko leeral moom salle de classe bi misbaaxun ab lampe kahrabaa'iyun bu électrique boo xam ne courant la. salle de classe bi lampe courant moo koy leeral. a'maaluna suñuy jëf. ku ne lan ngay def bu nekkee ci salle de classe bi ci fi ñuy jànge. ajlis dana toog alal maq'adi ci kaw toogukaay ba, ci kaw banc ba. damay toog ci kaw banc bi man. al maq'ad mooy li nga xam ne ci la élève bi toog su jàng. bu dee fii kem ni nga koy gisee ci nataal bi ci photo bi. ada'u dana teg kutub yi samay téere fii tabaqatin ci ab tegukaay. wees woon nga ginnaaw tabaqa buy firi étage yëpp. fu muy waxee naan suñ kër gi mu ngi composé wu ci benn étage. tabaxa day am ay maana yu bokkut, buñ ko teg rek ak maana. fii moom ab tegukaay rek la ci jublu, tegukaayu téere. xashabiyatin buy ko jug dénk. bu ma toogee ci kaw banc bi damay jël sama téere teg ko ci benn tegukaay boo xam ne ci dénk la bàyyi ko. yay jël si dina toog almuallimu jàngalekat bi ala kursiyin ci kaw ab chaise fawqa minbarin bu nekk ci kaw ab tirbin xashabiyin bu bàyyi ko ci dénk. wara a taawilatin ci ginnaaw taabal kabiratin ji aji rëy. baatub taawila weesoon nga ko ci ginnaaw, muy firi taabal. jàngalekat bi day toog ci kaw ab chaise boo xam mi ngi nekk ci kaw ab tirbin, maanaam fu yëkkatiku. chaise bi itam mi ngi nekk ci ginnaaw taabal joo xam ne taabal ju rëy la. mooy jàngalekat bu toogee rek ci kanamam day am taabal ju rëy bu ci nekk. kataba bind na aadil alal lawxi ci kaw tableau ba bi tabashiri ci crayon. bi tabashiri ci ay crayon yi ñuy bindee, yi élèves yor di ko bindee. maxaafar na maa la nga xam ne kataba bind na ko bil isfanjati ci éponge ba. li nga xam ci la ñuy faree liñ bind ci tableau bi. dafa bëgg nga xam maanaay baat yooyu rek. aadil dafa bind ci kaw tableau bi, te ba muy bind ma ngi bindee ay crayon. ginnaaw bu mu far la mu bind, te ba mu koy far ma ngi ko faree ak al isfanjatu mooy éponge. ash-shu'ur wal awaatif. uhibbu dana bëgg ghurfata safi salle de classe bi. ata'allamu dana jànge fiihaa ci moom. innaha naka moom baytiya mooy sama kër athaani gi aji ñaareel. wa xaafiz dana sàmmonte ala athaasil ghurfati ci meubuli chambre ba wala ci meubuli salle ba ñuy jànge. li yakuna ngir na nekk rek nadifan di aji set.
li muy yëg te di ko sentir mooy moom dafa bëgg salle de classe bi mooy néeg bi ñuy jàngee mu ne ndax fa laay jànge mooy sama kërug ñaareel ginnaaw suñ kër, damay sàmmonteeg bagage ya nga xam ne ñoo fa nekk. asaasul xurfati meuble yi salle ba mooy bagage ya fa nekk rek, bagage ya fa nekk, jumtukaay ya fa nekk ngir na nekk lu set. ad darsu athaniya ashar, lii moo di bindu fukkeel ak ñaar ci téere bii di al inshaau saxiix ci xaaj bu njëkk bi mu di al juzul awwal. màndargam bind bi mooy haa qad aqbala al qariif, haa yëgal ne qad aqbala dëgmal na mi ngi bëgg a ñëw al qariifu saison qariif. at mi muy année bi dafa am ay saison yu bokkut, ay jamono yu bokkut. am na faslu shita, faslu sayfi, faslu rabia ak faslul xarif, ku ci ne ak jamono, ku ci ne itam ak ay màndargaam. kon saison bi ñuy wax xarif muy atom mu ne dëgmal si na, maanaam mi ngi bëgg a ñëw. al ibaratu al inshaiyatu wal mufradat fii faslu sayfi lay njëkk a wax, moom it benn la ci saison yi année bi. faslu sayf mooy jamonoy tàngoor bi rek, moo di été bi. yakun dana nekk annahaaru bëccëg bi tawilan di aji yàgg. bu dee ci faslu sayf jamonoy été bi, jamonoy tàngoor bi, bëccëg bi neen day yàgg. tashtaddu dana tar alxaraaratu tàngoor yi mooy day tàng lool, tàngoor day tar lool. yaqsuru dana gàtt allaylu guddi gi, mu ne guddi gi day gàtt. yaqsuru dana gàtt allaylu guddi gi day gàtt. taksuru dana bari alqudaru légume ya wal faakihatu ak fruit yi. jamonoy faslu sayf légume day bari, fruit yi itam day bari. yadhabu dana dem sukkaanul muduni way dëkke ville yi ilal jibaali jëm ci doj yi. ñi nga xam ñoo dëkk ci ville yi, dëkk yu mag yi, dañ fay bàyyi ko dem ci doj yi mooy ci àll yi, ngir foofu mooy gën a féex ndax jamonoy tàngoor lay doon. yuaadil dana yemonteeg allaylu guddi gi annahaara bëccëg bi. kon faslul xarif mi ngi bëgg a ñëw, kon nga xam ne guddi gi bëccëg bi ñoo yemoo képp, kenn gënta gudd sa morom. bu dee fee moom ci faslu sayf dafa wax ne tàngooru day tar, bëccëg bi day yàgg lool, guddi gi gàtt. fii nag dana bëccëg bi guddi gi day yemook moom, ñoom ñaar ñoo yemoo rek. kon beneen saison muy faslul xarif mi ngi dikk wala dikk na. tatalattafu dana sew wala dana woyof xaraaratul jaw yi tàngooru jaww ji. dee fee dafa waxoon tastaddul xaraara ci faslu sayf day tàng lool, fii nag tàngoor yi moom dana woyof, du tàng wala du tàng lool daal. tatasaaqatu dana rotee awraaqu sajari xobi garab ya. xobi garab yi dañuy rot di tasaaroo. yahuudu dana dellu si almustaafoon way vacances yi, ñi nga xam ñoo vacances yi woon ci faslu sayf ngir tàngoor yi, ngir ñu dem ci féexlu ji. léegi faslul xarif ñëw na, dañu daal di ñibbisi. taxtilu dana dotti al amtaaru taw yi, daa mel ni mooy nawet bi rek. kon xam ne mooy nawet bi rek, ñu ne taw yi dañuy sotti bu baax a baax. yaxrusu dana labure alfallaaxuuna baykat yi ardahum seen suuf. baykat yi dañuy rijji seen suuf si. yabduruuna danañ ji alxabba pepp ma fil ardi ci suuf sa, dañuy ji seeni jiw ci suuf si. awwalu matratin aji njëkki ab taw. awwalu matratin aji njëkki ab taw mooy taw bi njëkk a wàcc. tadharu dana feeñ as-suxubu niir ya fi samaa yi ci asamaan si. balaa moo taw day xiin, mooy niir yi dañuy feeñ ci asamaan si. tatalaaxaqu dana jotante alxuyumu niir yi, dañuy mel ne luy dàqante, wu jàll rek sa moroom ñëw.
yabrud dana sedd al jaww ji ginnaaw bu xiinee tàngoor day dem jaww ji daal di sedd. te xubb dana upp ar riyaaxu ngelaw yi balaa moo taw day ngelaw mooy ngelaw yi dañuy upp. tusqit danañu rotal awraaqa sajari xobi garab ya ngelaw yi suñ uppee dañuy waddal xobi garab yi. tanziu danañu nocc danañu dindi ajural manazili mooli kër ya yenn saay sax ñu daaneel mooli kër yi. ajural manazili mooli kër ya. taxtilu dana dotti al amtaaru taw yi mooy danañu sotti bu baax a baax. tantashiru dana tasaaroo raixatul ardi xetuk suuf sa azzakiyatu gi aji bonni gi aji neex. bu ko defee nag bu taw bi tàmbalee sotti xet gi maanaam suuf si daal di amee xet gu neex rek. foofu itam kon am na ay mufradaat ay baat yu am solo yoo xam ne mën nga ko jàpp di nga ko ittiwoowaat wala dina ñëwaat lu bare bari ci téere bi.